waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk mi wax ne dafay laaj aay bi di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dalika khayrun wa ahsanu ta'wila. waaw aaya bi di ulamaa yi comme noonu nga ko waxee atiu llaha moom amul benn xilaaf benn iskaal. topp yàlla ci ay santaaneem def ay ndigalam moytu ay tereem te bañ a seet bañ a làmb bañ a xool ndax ne moom maa kaan li mu'min wala mu'minatin idaa xada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. yëllu ci ku ne jullit la ngay góor baa jigéen yàlla ak yonent bi dogal dara àtte dara nga ci amaat looy seet ak looy jeexi jaaxa léegi nag bu dee fii moom fi laaj bi di jëm mooy wa ulil amri minkum ñan ñooy ulul amr ulamaa yi am nañ ci ay wuute. ñii ne mooy al ulama al aamiluun borom xam yi jëfi seen xam mooy ulul amr. ñii de mooy al umara mooy njiit yi kilifa yi jiite. waaye ulama yi wax yi wax ci saw bu nu suulu aaya bii bu dikkee moo lay xamoon ñu ci jublu damay jàpp ne ñaari ñëpp lañ ci jublu maanaam koo xam ne daal am na kàddu gu ko teg sa kanam tamit kàddu yàlla wala kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ulul amr. ndax aaya bii dañuy wax ne mi ngi wàcc Abdullah ibnu Xuzaafata ci riwaaya Buxaari ak Muslim yonent bi da ko yónnoon ci benn sirriya ci moom la wàcc noonu lañu ko lemee mu ñëw ci yeneen riwaaya yoo xam ne dañoo wax ne benn waay ci waa ansaar la yonent sallam tegoon ci bopp am mbooloo yónni leen benn sirriya buñ doon doxe yónni leen daal ni leen nag kii mooy seen amir amartuhu hada alaykum. yàlla dogal mu dem ba am lu ko naqari ci ñoom daal ni leen ndax yonent bi digal leen ngeen topp ma ñu ne ko axakay mu ne kon dem leen taxanal ma ñu dem taxan taalal leen ma ko sébbu ñu taal ko sébbu mu ne dugg leen sébb bi am ñuy téwa dugg am ñu bañ téye ñu ca des ñu nekk ca di lijjanti di discuter ñi naan ñu kat li ñu tax a ñëw ci yonent bi ragal sawara tax kon duñ dugg ci sawara ngir sa ndigal toppoo ko noonu ba sawara wa giim bi sawara giimee nag mer ma daj den bi ak seen wax ko yonent sax mun leen law daxaluha ma xaraju minha ila yawmil xiyaama ngeen sawara woowee bu ngeen doon jéem wéy ci ndigal ba tàbbi ca yawmal xiyaama sax du ngeen ko génne da ngeen di ko ne muy seen sawara ëllëg ndax kat at taaxatu fil ma'ruuf topp ci njekk lañ jublu nit ku la digal loo xam ne daf lay jëriñ àdduna ak alaaxira te doo lor waaye ku la digal xaru kay xaru yàlla da koo tere kon bul xaru kon yooyu du ndigal loolu dana wane kon ñan lañ jublu ulul amr mooy koo xam ne kon dañu koo teg sa kanam topp loola ko kon nag ku la yàlla topploo te mooy boroom xam-xam bu jub topploo nañ ñu ko ndax yun sansam sant nañu ñu déglu boroom xam-xam yi te di leen laaj fas alu ahla zikri di leen laaj kun la laaj rek topploo nañ la bu la tontoo tontu lu wér loo xam ne wóorawut ak santaane suñu borom loolu mooy li indi at-taa'atu bil ma'ruuf. am na ñeneen ñoo xam ne dañoo wax ne aay bi mi ngi wàcc ci diggante sayyiduna Xaalid ibn Walid ak Ammaar ibn Yaasir radiyallahu ta'ala anhuma yonent bi daf leen a jiitaloon daal di def Xaalid Walid muy njiitul xare ba ne leen nañ dem biñ demee ba jege aw nit ñañ jëm ñoom am asase karim nañ yonent bi yebalkat jege nañ leen tax ñoom ñu daw tasaaro ci àll bi bañ tasaaro benn waay ci ñoom daal topp guddi gi ñëw gis Ammaar ibn Yaasir ne ko man kat damaa tuub seede naa ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sama gaay yi ma dëkkaloon nag bi ñu jéggee ne yéen a ngi ñëw dañoo daw man maa fa des ngir ne tuub naa ndax sama lislaam ji dana ma jëriñ bu ma du jëriñ ma daw comme ñoom Ammaar na ko déedéet bul dem fenn toogal sa lislaam jii nga tuub dana la jëriñ insha allah taala fekk yëgoowu ci Xaalid nag bin xëyee Xaalid ànd ak ñi ma dañu dem songu quartier ga fekk nit ña daw ñu jàpp fa waajoo ja nga xam ne ñëwoon na ci guddi gi tuub si ci loxol Ammaar bi ko jàppee Ammaar daan ne Xaalid kii kat bàyyi ko ndax tuub na te it man maa ko sécurité maam amaana li ñuy wax amaan Xaalid ñu ko ci yan condition nga may forcer dara moom maay amiru jees maa jiite xare bi de loolu nga def lu ma yëgut ñu xaw caa juyoo ciy wax biñ diggee ci yonent saa sallam ñu xabaar ko mbirum waajooju yonent bi daat koy amaana daal dina sécurité naa ko bu ko kenn laal wéyal naa li Ammaar def daan waaye Ammaar nag bu ëllëgee bul def ci yu mel noonu loo diisoo wut ak sa amir daal aay bi wàcc ne atiihullaaha wa atiihu rasul wa ulil amri minkum kon ñi yàlla def seen kanam teg ngeen di déglu ñooy lañ war a déglu loolu nag bu dee booba leeroon na waaye bu dee jamono tey kon ay texte mooy di ko war ne kii yàlla dégloo nañu ko borom xam daal bu ñu xamee ragal yàlla
yàlla laaj loo nañu ko yàlla nag ay waxam day jot sëkk bu ne la laajal diw la muy teg ma bu la diw tontoo tontu lu yéen donc caa war a topp waaw ak omara yi daal ñi nga xam ñoo yor kàddu jullit te booy kun jaayanteel wala yu mel noonu kon daal ulu am lu yaatu la képp koo xam ne yëg na ne lislaam jox na ko kàddu gu mu war a waxee rek saa yu waxee talam wax gis ñu gis ne waroowut ak njàngalem lislaam kooka dañ ko war a topp bu fekkee lislaam jox na ko kàddu gu toll noonu wala taala axam biswaab Al Mourtada TV, la télévision